asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki talibe yi ginnaaw ba leen nuyoo di leen ziyaara di leen baal àq te di leen baal àq ñu fas yéene ñëw ci waxtaanu tay wi jëmale ko kenn ci mag ñi toppoon sëriñ bi bokkoon ci ñi féete woon Cheikh Abdou Moustapha di Cheikh Makhtar Diop Thioumb waajale ko bis boobu di ñetti fan yi barax lu nga xam si ni nekkoon na bis bu ko ñor amoon ci ndigal loolu doon ko dundal ci bis boobu fàttali mag ñu baax ñi nag day tax ñi gën a mën a roy ci ñoom ci seeni jikko ak seeni doxalin ak seeni pas-pas ak seeni yitt sëriñ Makhtar nag bokk ci jàmbaar yi nga xam si boo koy waxtaanee ak dundam lépp danga ciy gis ak taalibe gu mat sëkk ak bëggam sëriñ bi ak doylum sëriñ bi ci lépp kon roykaay la ci lépp bokk ci jëm yi nga xam si ni seeni jëf du suulu àddina tukki kon waxtaane leen day baax ndax jamono da di ko laaj saay su ne ci li jiitu ci waxtaan wi nag ci gan ak jamonoom lay ñëw ak lenn ci ak dundam ci waxtu ndawam digganteem ak sëriñ bi sëriñ Makhtar Diop nag wax nañu mi ngi gane jamono ci atum 1914 jàpp 1915 lu sori diggante boobu wax nañ bi mu ganee jamono sëriñ bi moo joxe aw turam sëriñ bi moo joxe sama tur sama waajur bu góor moo di sëriñ Medoune Diop sama waajur jigéen moo di soxna Anta Ndiaye Diop soxna Anta Ndiaye Diop ñoom ñooy waajuru Cheikh Makhtar Diop Thioumb mu del waxaan ne si li ma mag ñi nettali ne bi mu nekkee tuut tànk tolli ci raam ci la ñàkk ñaari waajuram moom Cheikh Makhtar nga xam ne Cheikh Makhtar ku teel a ñàkk ay waajuram la ci waxtu ndawam ku teel a ñàkk ñaari waajuram la di sëriñ Medoune Diop ak soxna Anta Ndiaye Diop moom Cheikh Makhtar toll ci raam ci la ñàkk ñaari waajuram ci lu matul ay fan daanaka ci diggante bu gàtt nee na sama baay dem ëllëg sama yaay dem diggante bu gàtt mu teel a ñàkk ay waajuram ci waxtu ndaw moom Cheikh Makhtar ci jamono boobu la ñuy wax tumuraanke waaye sëriñ bi teel a am ci moom ñeent teel ko boole ci boppam teel ko taf ci moom ci waxtu ndawam nga xam ne génn ci loxoy sëriñ bi benn yoon moom Cheikh Makhtar ñeen ci lañ waajal ay waajuram jébbal leen seen borom ba def ci ñoom li war ci ñoom ci tawat yu ñuy wax pes ca Jurbel di feebar bu amoon ñu bari ci lañ génn àddina dem ci tawati pes mu ñuy wax pes ca Jurbel xewoon ci sëriñ bi nekkee Jurbel ñu bari ci lañ génn àddina yéen ginnaaw bi sëriñ bi joxe ndigal ñu waajal sama ñaari waajur jébbal leen seen boroom def li war ci ñoom ba noppi yéen ci la ma sëriñ bi laaj ñeen bi ma sëriñ bi laajtee ñoo ma indi ci moom nee na mu ñaanal ma waaw nee na mi ngi waajale ay waajuram ba noppi ba des ci ñoom li war sëriñ bi daa daal di laaj mu sëriñ Makhtar nee na ñu indi ma ci moom nee na sëriñ bi ñaanal ma daal di laaj ndax am na ku ko mën a yor ci mbokk yi nu wax waaw am na maamam bu nekk ca dëkk bu ñuy wax Mberekaan dina ko mën a yore buñ ko fa yóbboo Mberekaan wax na ni mi ngi nekk ci ginnaaw Daarul Muxti kon boo ko toppee du sori yoon woowu moo jëm dëkkam bi ñu wax Daaru Xuddoos moom Cheikh Makhtar sëriñ bi ne lan mu fa yóbbu ne biñ ko yóbboo ci maamu jooju jébbal ko di ndigalu sëriñ bi joxe nga xam ne sëriñ bee joxe ndigal ñu yóbbu ko foofu moom Cheikh Makhtar mu nekk foofa
keroog bi mu ko soxlaa dafa yónni ay mag ñi dem jëli Cheikh Makhtar indiwaat ci kanamu Sëriñ Tuubaa. nee na bi ma nekkee ci foofu ba am juróom-ñaari at nee na benn bis sëriñ bi laaj waaw Madun Jóob di waaju Cheikh Makhtar la wax moom sëriñ bi daal laaj Cheikh Makhtar bi amee juróom-ñaari at dane Madun Jóob lim fi bàyyi woon te muy góor anamu nu wax ko moom dey mi ngi ci maamam ca Mberekaan. sëriñ bi laaj ndax mën nañ ma ko andil ñu ne ko waaw Mbàkke bu lay soob boo koy bëgg rek ñu la koy jëlee di andil la ko. sëriñ bi ne kon nañu ko indi biñ egsee wax ko maamam jooju ne ko sëriñ bee joxe ndigal ne da koo soxla daa soxla Cheikh Makhtar mii mais juróom-ñaari at ci jamono boobu nee na ñu waajal ko yóbbu ma nee na ñu egsi fa waxtu yoor wax ak sama maam joojee sama maam waajal ma ñu yóbbu ma ca sëriñ ba ca njaareem di kër gu mag ndax 1912 la sëriñ bi bàyyi ko ci yéen ñëw njaareem moom Cheikhul Khadim njaareem lu ne xew na fa ku ne fekk na ko foofu ca njaareem nee na bi mu ñëwee njaareem ànd ak mag ñi ci jamono boobu ñu indi ko kër gu mag nee na mu yegg sëriñ bi mag ñi yeggsee yëglu ci sëriñ bi ne ko egsi nañ indaale Cheikh Makhtar. sëriñ bi ne nañ yegsi nee na bi ñu yeggsee sëriñ bi daal di am cofe lool Cheikh Makhtar teel am ci moom ñeent teg ko ci kawam ànd ak mbégte loolu nee ànd ak mbégte mu rëy nee di dagg mburu ci loxoom lu tedd la moom Cheikhul Khadim nee di ma jox ndaam ndax bëgg nga lii mag ya fa nekkoon di wax Cheikh Makhtar naa ko neel waaw ndax booba tout tànk la neel waaw nee na mën a waaw nee na mu dagg mburu di ma jox ndax bëgg nga lii nee teg mag ña fa nekkoon naa ma neel waaw Cheikh Makhtar nee na mënaan waaw nee na bëgg loolu keroog ñu egsee da ko teg ci kawam bëgg loolu ci jamono boobu nga xam ne bi ko sëriñ bi soxlaa dafa yónni ñu jëli Cheikh Makhtar mu nekk ci moom nekk ci loxo yu sëriñ bi moom Cheikh Makhtar nee na mu bëgg loolu nee na yenn saay sëriñ bi daal di ne moom day egsi na waaw nee na bëgg lool mel ni ci ñëw gi ma ñëw mu bëgg loolu nee na yenn saa sëriñ bi daal ne moom day moo ngi nii mag ña fa nekkoon di ko dégg ci jamono boobu nga xam ne loolu ca njaareem la xew woon nee na bi ma yegsee nga xam ne nag teral na ma ci jataay boobu moom sëriñ bi cay teraanga ci jamono boobu nee na di ma defal warga nee na jataay boobu defal na ma fa warga ci loxoom tedd loolu di ma jox may naan waaw léegi mu ne mi ngi nii moom ne mi ngi nii mag ya fa nekkoon ne ko waaw moo ngi nii de Mbàkke nee na sëriñ bi daal di ne nax yàlla nee na sëriñ bi di ma defal warga loxoom tedd la nee na ma naan dafa warga booba warga rek jox ma nee na ma naan attaaya booba ci loxoom yu tedd ya nee na ci jotaay boobu la woon nga xam ne ci jamono boobu ci Jurbel booba nekkoon na jamono boo xam ci ni jamono bi yéeme la woon ci jamono yooyu nga xam ne njaareem nekkoon barab bu yéeme barab bu doy waar ndax tubaab bi fu yóbboon dañoo foogoon ne bu ñu ko yóbbee njaareem
dana ñàkk lim amoon lépp te tubaab bi dañu jàppoon ne ñi ko topp di taalibe yi leer gi mu def ci ñoom ak may yi nekk ci ñoom bu demee barab booba jamono boobu Jurbel amoon ay taax marché bu xumboon jàpp ne buñ demee Jurbel rek taalibe yi dañ dugg ca marché ba jaxasoo nit ña seen leer yi di wàññeeku waaye mel ne nee na tubaab yi bu ñu xamoon la may am njaareem dana daw romb njaareem waqet waaye dem gi may dem njaareem ak yëkkatiku la ci man ak teral la ci man ak des la ci man ba faaw ñoom nag ak torox la ci ñoom nasaraan yi kon njaareem nekkoon barab bi yéeme ci noonu la Cheikh Makhtar nekkee ci loxoy sëriñ bi non bi ko sëriñ bi yónnee jëli ko bi ñu ko indee mu am ca mbégte loolu ci barab boobu booba fekk sëriñ bi attaaya dina mu tàngal ci warga ci jox ko dina mu naan di ko tàngal ci loxoom yi tedd ya loolu mat daanaka ñeenti baraada yoo xam ne moo ko tàngalal boppam ne di ma jox may naan ci noonu sëriñ bi sant ñi mu yónni woon ñu jëli Cheikh Makhtar nee na mu sant leen gërëm leen ci jëfe gin jëfe ndigalam ci bi mu leen yónnee jëli Cheikh Makhtar ñu jëli Cheikh Makhtar andi ko ci loxo sëriñ bi gërëm ñooña ñaanal leen nee na yeew yi mbooloo ma fa nekkoon ci jotaay ba nee na ma des fa man ak moom rek ak yàlla nee na ma des ci jotaay ba man ak Cheikhul Khadim ak suñu borom nekk jotaay ba nga xam ne ki bind nettali bi dafa wax ne man mi doon def nettali bii nag la fa xewoon xawma ko ndax fii la fi borom nettali ba yam loolu la wax ci bind li dafa wax ne la xewoon jotaay ba nekk na ci man kumpa waaw nekk nañ ci man kumpa dafa xewoon xawma ko ndax fii la si borom nettali ba yam nee na fii la fi sëñ Makhtar yam mu koy nettali loola nee na nga xam ne sëñ Makhtar ko nettali la xewoon jotaay bi nee na xawma ko ndax fii la fi borom nettali ba sëriñ Makhtar yam ak man wax ne sëriñ Modou Diop moom sëriñ Amdi Diop moom sëriñ Makhtar Diop mi doon def nettali bii nii la ko déggee ci làmmiñu sëriñ Makhtar ci boppam waaw nii la ko déggee ci làmmiñu sëriñ Makhtar wax ne man mi def nettali bii bind ko nettali ko ci laa ko déggee ci làmmiñu sëriñ Makhtar nga xam ne moo ko nettali ci boppam nee na yokkuma ko wàññiwuma ko waaw loolu la wax yokkuma ko wàññiwuma ko ni ma ko déggee noonu laa ko nettalee nga xam ne lii day nekk lu am solo loo xam si nii day tax ñu roy ci xamee ci yu bari ndax ay jàngale yoo xam si nii ay ngëneel la ak i daraja yoo xam si nii feeñ na ci mbir yoo xam si nii digganteem ak sëriñ bi la moom Cheikh Makhtar bokkoon ci jàmbaar yi xam si ni nekkoon ci keppaaruk sëriñ bi nekkoon ci loxoy sëriñ bi di ko liggéeyal bokkoon ci sëriñ bi féetale ak Cheikh Mouhamadou Moustapha liggéeyal ko ba làq gërëmul Cheikh Mouhamadou Moustapha kon waxtaane mag ñu baax ñi da am solo jotaay bi wat na seeni dund ak seeni jaar-jaar wat na ku ci mel ne Cheikh Makhtar ndax ku waxtaane Cheikh Makhtar waxtaane ak taalibe waxtaane pas-pas waxtaane pësseef ndax jëloon dundam gépp jaaxal ko ci liggéeyal sëriñ bi ndax liggéeyal Seexul Xaadim de lépp dafa am bis sëriñ bi wax ne dafa am bis sëriñ bi mas naa defaral boppam moom Seexul Xaadim aw ñam ci loxoom ngir xam ngëneel yi nekk ci liggéeyal ko moom Seexul Xaadim ngir bàcceelu ci liggéeyal ko moom sëriñ bi dafa daan wax naan aka neexoon jëmm ji ñu def ko ñaar yenn ci liggéeyal gi des ngir xam liggéeyal sëriñ bi njariñ ci am ak pas-pas bi nga xam si nit dina ko amee waaw wax nañ ne sëriñ bi mas naa defar laaxub lay dóor ci loxo boppam jox ko ay mag ba ñu noppee mu ne leen dañu ma xamal ne
képp ku la liggéeyal jariñu ma bëgg liggéeyal sama bopp képp ku la liggéeyal jariñu ma bëgg liggéeyal sama bopp biraasu man baarasani aqsaahu wallahu man nazarani jasaahu wa xabli man xadamani ixsaana malakan aw mastuuran aw insaana wa kullu man xadamani aw zaara fanna jihi wax fi loxo aw zaara sëriñ bi ci lëggeel ko njariñ li ci nekk wax nañ ne am na ku mu sa fekk sëriñ bi muy naan aw njàppitam moom Seexul Xadiim sëriñ bi waxaat ko lu mel noonu ngir ku ma lëggeel jariñu képp ku ma lëggeel jariñu waaw nga xam ne loolu mag ñi xam si ni ñoo jamono ak sëriñ bi fekkee jamono boobu daan gis sëriñ bi toog ak moom di ko lëggeel ba xëy am ngërëmu sëriñ bi noppi gi sëriñ bi topp njabootu Seexul Xadiim liggéey boobu kon ñi nga xam si ñoo ñëw ci ginnaawam war nañu geesuwaat di bàyyi xel mag ñooñu di roy ci ñoom ndax buñ royoo ci mag ñi kat suñu pas-pas day gën a yokk ndax mag ñi ñooy suñu royukaay na sëriñ bi waxoon mag ñi ne leen roy leen ci saxaaba yi ndax saxaaba yi kat ñooy seen bàyyi ci diine lislaam kon ñun suñu royukaay mooy mag ñi toppoon Seexul Xadiim li suñu te jëpp teg ko fa ko mag ñi tegoon ndax buñ ko tegee fa ko mag ñi tegoon kat duñu sànku duñu réer kon mbokk yi xam naa ne fii lañ yem ci waxtaan wi ñëwoon doon waxtaan ne jàmbaar jooju Cheikh Makhtar Diop yàlla ñu ko suñ borom fayal yokk ay leer la tasuñ ci barkeem di ñaanal bu baax ak njabootam yàlla sëñ bi taxaw defal leen tawféex ci barkeem doon bu baax yàlla ñu yàlla defal tawféex dolli ngëneelam dolli darajaam ci barkeem Cheikh Moustapha ñoo ngi jéggalu ñëpp lépp lu jub ci waxtaan wi sant ko yàlla lépp lu fi demee noonu ñu xam ne ci ñun la waaye nañ ñu ko sante woon ak nañ ko gisoo woon ci test bi foofu la gën a matee ci la gën a neexee fa la gën a am solo ñoo ngi jéggalu bu baax a baax jërë ngeen jëf